bismillahi irrahmani irrahim in alhamdulilahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nauzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati ahmalina man yahdillahu fala mudilla lah wa man yudil fala hadiya lah. mbokk yi gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam tey ñoo ngi fiiwaat ci suñu plateau yi ñu tuddee dëgg mooy mujj ba faaw ngeen ànd ci site bi nga xam ne mooy Nassirou TV. tey nag ñoo am invité spécial muy grand imam de Almadi muy El Hadji Mouhammad Niass al imam Niass di nitu islam ak diine nekk professeur nag di yëngut ci domaine yu bari ba pare itam nekk entrepreneur waaye nekkit li nga xam ne mooy imam homme d'affaires la ba pare ci yu bari mi ngi ci yëngu imam tomb yu bari yu ñu war a waxtaanee gannaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu bàyyi la nga nuyoo ñu dugg ci rapidement. alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammad nabiyil ummi sayyidil kawnayni wathaqalayni wal fariqayni min al-arab wal ajam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran ila yawmi din amma ba'd. Imam Sall maa ngi lay nuyu islaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di nuyu waa Sénégal di nuyu téléspectateurs yi Nassirou TV yi ñi seetaan ci Sénégal ak ci biti Sénégal di nuyu adduna yëpp di ci nuyu islaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf imam tey fi ñuy ubbee waxtaan wi mbégte mu rëy mi nga xam ne Sénégal am na ko muy alhaasi al imam al xalifa Cheikh Mouhammad al Mahi Niass mu def jaloore joo xam ne tey àdduna bi yëpp moom la ñuy waxtaanee muy dem fale nga xam ne mooy Darfour ñu gis ne problème bi amoon foofu jafe-jafe yu rëy yoo xam ne ku ne jéem na mënoo ci dara Cheikh Mouhammad Mahi Niass ñëw régler problème bi ci ay fan yu néew ba tey muy wàcc si li nga xam ne mooy aéroportu Dakar nga xam ne tey mën naa ne presse bépp ngi foofu tey ñun ñi waroon nañu fa fekk sax waaye xëy na bu ñu paree bu ko temps bi mayee ñëpp ñu ngi foofu tey di ko tertu bu ma doon wax man mbégte nga am ci liggéeyu Cheikh Mahi Niass boo xam ne lu tawoon àdduna tey moom la dem régler ko ci ay fan yu néew mu ñëwaat. waaw alhamdulilah imam yàlla dafa wax ne fa siiru fil ardi qul siiru fil ardi fanzuru kayfa kaana. yàlla dafa ñu digal ñuy dox pour régler problème yi ngir dox bi dana nekk jàngat ci ñun ak ci ñun jëm di ndokkeel al xalifa al muazzam xaadimul umma Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass ci ndam li nga xam ne yàlla may na ko ma gis ne rek fi waajuram tegoon tànkam fa la teg tànkam ndax waajuram moo waxoon ne ida saara xayru naasi sirtu waraahu wa in xalla yowman fal masiru baidu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeet yi gënoon a jafe ci juboo moo leen jubale awsu ak wal xasraj ci la bokk aaqa bayna al muhaajiriin wal ansaar kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu jaaroon saaxibul fayda jaar fi muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ba léegi Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass ak Xaadimu Muhammad fa la jaar rek mu nekk loo xam ne du lu bees waaye nag comme ni nga ko waxee ndamal Sénégal la ndamal àdduna yëpp ndax organisme yi gën a mag li mu def nii tëwoon na leen nit àdduna yi def nañ liñ man yëpp lii su amee lu ma ciy déggee damay wax ne mot de passe bi nga xam ne moo war a régler àdduna bi seeni si ñoo ko yore lii ndamal nit daara la ndamal Sénégal la ndamal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la ndam la ngoo xam ne ñëpp war nañoo xam ne alquran rek mooy solution bi ndax tey Cheikh Mahamadul Mahi ku ko xam ci diine nga ko xam ci tafsirul quran léppam alquran la kon diplomatie bu eggee bay régler ay réew loolu dëgg-dëgg jàngat bu rëy la ñeel adduna waaye jàngat bu rëy la ñeel ñu Sénégal ñi xam nañ am waaye jàngat bu rëy la ñeel Afrique waaye jàngat bu rëy la pour ñu xam kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. jërëjëf imam ñu gis ne sur le plan diplomatie tey dañ ko yàgg a wax réew mi ñu nekk ci Sénégal
donga daara ya ñoo ko defar démb ba muy baax ak tey kon li ñu gëm mooy nitu alxuraan nitu daara yi ñoo mën a régler problème mu réew mi waaye du ko jàng tubaab kese sans islam ak diine loolu kon sëriñ daara bu ne war na ko gëm nitu islam ku ne war nga gëm loolu ndax lële moo gën a jafe lee mu régler tey ni nga ko waxee association yeeg organisme yu nekk ci àdduna bi ak ONU yeeg ñëpp CEDEAO jéem nañ ba sonn alal ju bu fekkoon ay milliards moo koy régler xaalis bi pare woon na doole ji pare na waxtaan wi pare na waaye mënuñ ci dara Cheikh Mahi bàyyi ko Sénégal di waa kër Baye ni ko Baye daan defee ci àdduna bi dem régler lee tey loolu nag laa ne kon tey wax nga ko dañ cee war a jàngee bu baax a baax ci ne kon ci réew mi lu fi xew lu ne bu ci sëriñ si duglu seen loxo du sotti réew mi nit yi diine yi ñoom ñoo koy doxal buñ ci soccee seen loxo réew mi nërmeelu su ko defee beneen tomb bi mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñëw na fii ngan ci Dakar ñetti fan Masalik waaye ngan nga daa jeex mujjee coow loo xam ne ba fii may wax ak yow saa yu ñu xëyee coow li gis nga dégg nga ko weeraate bi waxante lu ñaaw ca ka dalaloon ngan ji muy Mbàkke yu fay yaa ko defoo ko ba ngan ngay jeex indi na fa président Macky Sall wax na ci kanam mbooloo mi ne moom daa pare pour jàppale ko wala sëriñ bi joxe ndigal pour moom mu wax ak murid yi tey coow loolu ni mu mujjee ci Ndakaaru nga xam ne ñëpp a ngi génn di wax ban jàngat nga ci am. waaw loolu mooy azaka ngan gi rek xam nga nit ñu baax ñi toujours wa kadalika jaalna li kulli nabiyyin aduwwan shayatina al insi wal jinni nit ñu baax ñi toujours ba ci yonent yi sax seen mbooloo lu mu bëri yàlla dana ci def ñoo xam ne danañ yàq waaye man leer na ma ne moom sëriñ bi moom bu jógee rek yàllaa ko yëkkati lu baax la bëgg yàllaa tax mu jóg yàlla lay liggéeyal waaye nag lépp mënta baax waaw kër gi moom lépp doonta baax léegoo-léeg wax am fii léegoo-léeg wax am fii waaye nag innal xasanaati yuzhibna sayyiaati zaalika zikraa li zaakiriin yu baax yi su ëppee yu bon yi bu ñëwee du day tax yu bon yi du feeñ yàlla danañu jéggal waaye xam naa ne moom li nga wax ne sëriñ si buñ génnee seen loxo ci Sénégal du baax loolu dama koy dëggal te lu wér la ngan gi nag macha allah toujours ñu dégg ñu ne benn xalifa ñëw na gane si fi Dakar man sax wax boobu man dama ko contre parce que Dakar moom foo dëkk moom jarul nga fay gane si waaw taalibe yi moom wax dëgg yàlla war nañoo xam ne foo koo xam ne Sénégalais la capitale bi réewam la kooku su fi ñëwee war na fee ñëw lu toll ni lii nag mu def ko fi wax dëgg yàlla président bu fa demee julli si fa dafa war a dem rek pour sàkku ñaan te maa ngi conseillé ñi nga xam ne ñoo amee wàllu diine ji di représenté sëriñ si ñu bàyyi dugal politique ak diine wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahadan néegi yàlla bu ñu fa duggee nañu wax mbiri diine mbiri islam yaa ngi dégg ñu bàyyi tim di politiquer sëriñ si ay mag lañ duñ xam léegoo-léeg sax ñu ñëw seen kalam wax discours boo xam ne ñoom bàyyiwuñ ci xel yaa ngi dégg fekk ñoom jubluwuñ ko ci waaye ñi leen ngemb ñi ne seen gannaaw ñoo ko ci jublu kon nag yàlla ñu yàlla dimbale ba nga xam ne comme islam dafa organisé wu lu nekk rek am na teg na ko ci barbam bu ñu respecté organisé boobu noonu daf ñuy jàppale politique mënta ñàkk waaye nag li kulli makaanin maqaal barab bu nekk rek am lañ fa war a wax. est-ce que jaadu na tey ñu dajee ci Masalik di tàccu ndax gis nañ bi président di wax ak gars yi di tàccu bañ paree yuuxooy ci biti bi muy génn nit ñaa ngi koy yuuxoo ndaxte xam naa ne kontaanuñ ci kàddu ya nga xam ne moo fa jot a jib ci moom ak ci ki nga xam ne mooy Mbàkke yu fay ba taalibe yi sax ñu ngi commencé ñaxtu te loolu daawul am ñu ngi commencé mer ñu ngi commencé wane ne lii ñu gis xamuñu ko ban xalaat nga ci war a mën a. xam nga alquran dafa wax ne kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun président Macky am na ñu kontaan ci moom mooy ñi nga xam ne tiir gi laal na leen am na ñoo xam ne tamit kontaanuñ ci moom mooy ñi nga xam ne tiir gi laalu leen loolu moom adduna bi loolu moo fi ne ñi tiir gi laal tey jii bu ñu sañoon sa waay am 3e am 4e sax ñooñu danañ tàccu waaye ñi tiir gi laalu tim ñoom it duñ tàccu dañuy kii rek loolu mooy Sénégal loolu mooy adduna bi yëpp waaw tiir gi kim laal ak ki tiir gi laalu duñ benn loolu rek la waaw ñaala tiir gi laal ñu rek ñun waaw. niin ci diw gi loolu lañ naan weex ci wal gi te mokkoo ci daal doy na waar beneen tomb bi mooy ñu gis ne Yewwi Askan Wi recours yaa ngi dajaloo bari lool ci conseil constitutionnel ci ginnaaw bi nga xam ne Antoine Diome génnee na benn arrêté
mu ne yéen waa Yewwi Askan Wi seen suppléants yi ñooy mën a bokk, titulaires yi du bokk. yéen waa Bennoo seen titulaires yi mën nañ bokk, suppléants yi duñ bokk. mu nekk lu jaxasoo, lu kenn xamul lu muy niru. wëlbatiku ñëpp déposé nañ ay recours génn gut. wëlbatiku nag ci biir loolu vendredi manifestation waroon na maanaam Déthié Fall déposé na ko, waaye préfet bi nee na ko daa am ñu leen fi jiitu ba puusaan na ko ba li nga xam ne mooy mercredi. yooyu ban jàngat nga ci am ci recours yi ak diw dana bokk ak diwur bokk, ndax Bennoo Yewwi ku nekk daa wax ne mën naa bokk waaye bu sa morom bokk. waaw man sax li ma déggoon mooy ne ñoom xalifa bi nga xam ne ñu ngi koy teeru tey ak victoire bi mu indi respect bi ñu ko jox moo tax ñu toxal manifestation bi pour bañ ñaari sëslanto te loolu bu ñu ko defee maa ngi leen ciy remercier ndax loolu bokk na ci taazim sha'airillah, ndax Cheikh Mahamadul Mahi min sha'airillah wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. loolu maa ngi leen ciy remercier. ñaareel ba mooy am na loo xam ne moom jarul laaj parce que képp koo xam ne mbër nga bu ragal kurfañ. politique moom yàlla wax na ci mbiri àdduna la. àdduna mooy lan? mooy lahun wa laibun wa zinatun wa tafaqur wa takasuru, xastante la ak dóorante ak plan. politique mi ngi mel ni guerre rek. bal bi moo taxaw fële maa yow kenn ku ne bal bi la bëgg a jël su ma mënee fakastal ba nga damm ba doo mën a yegg ma dem jël ko dama koy def. kon ñu bëri gis naa ne dañuy dugg ci politique te li nga wax rek nit yi daara yi sax ñoo leen gën a mën a xam lan mooy politique. parce que mbër war tagal kurfeñ képp koo xam ne ngemb nga bëgg victoire na nga préparé kurfeñ yi dana daal. waaye nag nit ñi lay gunge tim mënuñoo ànd ak yow ba ci arrêt ba ñoom dañ teg ci taxaw ci stade bi rek wër la tàccu. waaye ànd yow ba fa ngay bëree nag di encaisser ay kurfañ loolu kenn mënu ko te comme ni nga ko waxee Yewwi Askan Wi wax dëgg yàlla may na leen pouvoir boo xam ne man damaa gis ne Sonko bu demee ba nga xam ne bu nekkee Casamance bu waxee dara ñi def ko benn ngir ne liñ xam ne li mu wax dëgg la wala ragal ko la loolu rek damaa gis ne pouvoir la. personne bu demee ba nga xam ne bu ne lii laa bëgg gars yi def loolu benn ñi teg ko ci ragal ko ndax bu ne hop mbooloo mi jóg. wala ñuy teg ko ci xam-xamam wala ñuy teg ko ci lu ñu ko mën a teg rek damaa gis ne loolu pouvoir la pouvoir boo xam ne moom wane na ko yaa ngi dégg kon loolu ñoom nañ gën a góorgóorlu rek buñ góorgóorloo yàlla mën leen dimbale. waaw ñun daal lépp lu ñu mën a def ñun itti la ñu lenn daal rek la ñuy moytu di invité suñu doom yi ci xeex ay manifester yàq suñu alal yàq suñu mbedd perturber Sénégal loolu daal tant que ñu ngi koy moytu rek ñun amuñoo ñoom benn problème. ñun daal liñ bañ mooy kuy fitna wala kuy taal fitna. wala koo xam ne da ngay def sama fu di violer loi bi nu mu la neexee yooyu dafa nekk loo xam ne lu ñu war a moytu la parce que bu yàggee nit ñi dañ ciy adapté wu ba pare bu yàggee nit ñi dañuy soofantal loo xam ne soofut te information yi léegi dafa tasaaroo te nit ñi dañoo am xam-xam moo tax kilifa boo bëggee nit ñi respecté la da ngay def logique boo defee logique rek loolu day tax sa comportement ak sa personnalité nit ñi gën koo téye waaye di def yu feeñ yoo xam ne nii daf lay leer ne lii 1 la nga ne 2 la yooyu moom war nañ ko moytu ci réew mi. jërëjëf noo gisee imam tey réew mi. jërëjëf noo gisee imam tey réew mi métti na ndax njëg yëpp a yokk ceeb suukar diw meew lépp a yokk palaati ceeb yi daan jar 500 francs gars yi yóbbu nañ ko ci 1000 francs ña daan jaay 1000 yóbbu nañ ko ci 2000 dëkk bi yokkuwaay yooyu njëg yokk te état bi jéemu ci dara te gis naa président Macky Sall dafa mel ni dafa wéet fi mu nekk mooy amul information li nga xam ne mooy réew mi est-ce que jotul kon tey mu tànn ay quelques sëriñ yoo xam ne danañ nekk ci wetam di ko informer réel li nga xam ne moo am ci askan wi. faux information moom am na ci président ak ñi koy jox information parce que am na benn woykat bu waxoon ne président ku ne la réew mi neex na mi ngi lay nax wax dëgg yàlla ci njàng mi ci dund mi ci étudiants yi ci sëriñ si am na ministre conseil yoo xam ne dañuy seet nit ku siiw. ñu ñëw bind loola lettre ne la président neen da lay defal bu ñu demee jël xaalis bi lekk ko am na ñoo xam ne nii dañuy ñëw di wax président ne ko mokkal naa fenn fekk mokkaluñ fenn maanaam président moom ci boppam ku baax la ku bëgg lu baax la mais entourage bi ko wër ñoo koy yàqal ndax te kenn nit mënta defar dara réew mi kenn ku ne da ngaa waroon a jàpp ne président nga bay sa waar waaye nag bu fekkee ñi la wër ñoom liñ bëgg yëpp mooy am kese dajale ay oto jënd ay costume xotti ay jesner di nax nit ñi te yooyu yëpp après dafay ñëwaat daanu sa kaw koo wax mu ne le président fekk moom mënul lépp
moom mënul lépp moom li mu mën mooy nommer ay nit séddoo ñoom gouvernement bi jàppalante ak ñoom mais Sénégal ci boppam moo jëfee gouverner Sénégal ci boppam moo naqaree gouverner li gën a yàq Sénégal tamit sëriñ si ci lañ bokk waaw parce que li tax sëriñ si ci lañ bokk Sénégal maanaam intervention yi dafa bëri da ngay gis ku jàll sens interdit ñu ne doomi diw la da ngay gis ku jàll sens interdit sëriñ bi ne bàyyi leen ko sama taalibe la ñu bëree bëri bu ñu leen nommé li tax ñu am fit def yenn yi teguñ ko fenn lu may ci yaa ngi dégg sañ-sañ rek kon nag tant que ñu ngi doxee sañ-sañ Sénégal ku ko jiite tamit pour nga teg fi loi bu leer nañ lu jafe lay nekk. jërëjëf imam ci question yu mujj yi gis nga li xew hôpital Ma Abdou liir yooyu nga xam ne ñoo génn àdduna ba ñëpp Sénégalais yi ne woon demande sociale la ci ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diouf Sarr mu démissionné far yàlla dogal ba mu jugee ca Genève xaw ma fa mu doon defee réunion yi ñëw Sénégal bi mu ñëwee Macky Sall président Macky Sall dàq ko ñëpp nag gis ne Abdoulaye Diouf Sarr xëy na jafe-jafe système de santé bi moom la woon jàngat goo am ci càggante gi te amoon na Louga am Linguère ñun daal day am rek ñu coow ko ñaari fan mu jeex bu subaa leneen am. waaw alquran dafa wax ne law kuntum fi buyutikum la baraza lazina kutiba alayhimul qatlu ila madaajihim benn saxaaba dafa tëdd ci lali deem ne iskay ñu ne ko lan mu ne xare naa lu ëpp ay xare yu bëree bëri tey maa ngi nii sama lali dee di dee moo tax am na loo xam ne ndogali yàlla kese la waaye nag responsabilité léegoo léeg danañ ko teg foo xam ne du barabam sàggante mën naa am waaye doomu aadama léegoo léeg bu amee ay soxla yu du jeex par exemple nga jël nit war koo fay 300 000 nga koy fay 100 000 bu toogee di liggéey mi ngi xalaat nu mu demee xarmat koo xam ne tey fa mu dëkk ak fa muy liggéeyee 100 000 francs yi nga koy fay su ci passé sax mu jeex buy ñëw kaar lay jël bala moo ñëw sax mën naa am affaire bi tardé ki ko war a remplacer léegoo léeg mën naa tardé xam nga liggéey imkaaniye la mooy possibilité nit bu amul possibilité mënta liggéey benn xelam dalut wala joxoo ko matériel yu doy wala mën naa am sax fi ñu denc xale yi amul matériel yoo xam ne bu lakk amoon tey war nañ ko mën a gaaw a fay yooyu yëpp léegoo-léeg erreur bi ci kaw lay jógee nit boo koy liggéeyloo surtout lu toll ci bakkan da ngaa war a fexe lépp loo xam ne liggéey bi laaj na ko ci matukaay mu am ko am ay oto am ay fay am ay place yoo xam ne moom la ñuy préparé ëllëg pour bu li xewee jumtukaay yëpp mat ñi nga xam ne ñooy liggéey tamit am nañu responsabilité bu mag parce que yàlla hadiis bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yàlla bëgg na kii liggéey mu rafetal liggéeyam boo ne 3 heures de temps yi nga toog waaye di gàddaay xale génn di fay génn nekk ci yoo xam ne leer na ne lii waxtu wii ngay génn nekk ci leneen du sa waxtu moomoo ko loolu tricher la te mbir mi fi mu ne kenn xamul fan la kenn xamul heure bi ci suuf la kenn xamul heure bi ci kaw la kenn xamul heure bi ci courant bi la wax yi bëri na ci maa bayna mu aydin wa maaridin waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam atte na parce que ne kenn ku ne ci yéen responsabilité la te lim responsabilité bés penc dana ko laaj kon nag nañ gën a góorgóorlu rek te nangu ndogali yàlla di wax ne Sénégal moom réew yi naataange la réew mu baax la réew yi koom-koom la réew yi xam-xam la réew yi wilaaye la réew la boo xam ne lépp a ngi fi suñ góorgóorloo rek kenn ku ne jàpp ne sa réew la rek dana baax waaye nag ñi am nañ dimbale ñi ñàkk ñi ñàkk tim nañ ànd ak seen ngor suñ ko defee rek jàmm am. jërëjëf imam mu am solo lool su ko defee kon xam naa ñu ñëw ci kàddu yu mujj yi mu mel ni ñi ngi waajal ay élections législatives yi sa kàddu yu mujj yi ban njàngat nga am ci élections yi nga jëm nga xam ne ku am majorité assemblée nationale rek sa yaakaar day nekk ci 2024 te war nañ fexe ba góorgóorlu ay nit ñu am xam-xam ñu jàng ñu réew mi ñor dem fi nga xam ne mooy assemblée waaye du ko jóg nag di bëri rek déposé liste rek nit ñi wateel la loolu sëriñ si am nañ ci responsabilité bu rëy. il faut mu góorgóorlu ba am kàddu parce que pour nga mën a gouverner Sénégal projet yi mu am ak liggéey bi fi nekk nga war a taxaw jël ay décision nit ñi bañ damaa gis ne loolu échec bu mag la moo tax président moo waroo góorgóorlu ba am kàddu parce que nguur bu ñu koy wax kàddu moo tax nguur kañ bu amul kàddu kañ kon amoo nguur te tamit projet yi nga xam ne moom la ñu samp Sénégal ak réew mi fi mu ne nii ni mu nekkee ci descente boo xam ne kenn xamul fu mu jëm loolu catastrophe la su fekkee président teewul majorité bi
catastrophe la ñi nga xam ne boo waxee léegi ñu dem def discours ne la non sàkkaana bu ñu ñëppee kaddu kon damaa gis ne élection yi moom président war na ko jaral lu nekk. élection yi nag mot de passe bi lenn rek la sëriñ si rek ñoo ko yore man gis naa ne réew mi fi mu ne nii ñaan rek moo ci man dara ñaan rek. kon daal yow gisoo ne mësul assemblée dañ ko war a séddoo ci digg bi président gouverner assemblée bi dem ci. loolu bu ñu ko defee baaxul ci réew mi baaxul ci président réew moom pour mu dox kàddu ga président moo koy téye man nag politique wu ma waaye damay wax li nga xam ne mooy logique bi daal li nga xam ne mooy jaar yoon waaye nag kàddu gi tamit jarul foqar ñi. parce que boo ko jëmee foqal ñi day am problème da ngay fexe def loo xam ne nii nit ñi danañ la ko yéene waaye nit ñi buñ xiifee sëriñ si seen tabax yaa ngi ràpp kenn beesalu ko li ñu leen di dig defuñ ko ñu ngi leen di négliger te ñooy borom kàddu yi ñooy borom ñaan yi am na ñoo xam ne seen xol rek bu ànd ak yow mën naa baax bilaay yàlla am na ñu may loolu am na ñoo xam ne buñ kontaanee rek nga kontaan boo téye lu toll ni nguur téye pouvoir téye budget yu mag yooyu noonu war ngaa fexe tiir gi laal ñëpp ba nga xam ne boo jógee boo tisoolee ñëpp ne iskay mais nag doomu aadama li ngay xëy di ko gis dafa am loo ci war a déggee boo ci déggeewu dara jarul ngay kii waaw mais preuve bi fi mu jëm xam nga élection yi passé am na lu mu wane am na lu mu wane mbir mi ku ne leen neex na dalay nax de képp ku la wax ne yaay gagné dalay nax adduna bi moom boo jëmee ci combat képp ku la ngemb ne la yaay gagné bul ko gëm tant que teewoo victoire bi moo tax naagu baaxut te tim jamono bi dafa toll foo xam ne nit koo xam ne da ngaa am ceeni or waroon na ngoo xuloo ak keneen ku takku ci ceen parce que information yi léegi dafa bëri te ni muy tasaaroo dafa gaaw te nit ñi léegi lu ñu bëgg a xam-xam ko loo def lu jaarut yoon rek am na ñoo xam ne dañuy bëgg a jëriñ fekk ñu lay lor benn borom xam-xam waxoon na ne nga am xarit boo xam ne nii jàngut nga am noonu bu jàng moo ko gën ñu ne ko ci naka mu ne parce que noonu bu jàng soo la naree def dara day calculer conséquences yi mais xarit bu jàngut mën naa yaakaar ne da lay dimbale fekk mi ngi lay yàqal loolu nag damaa gis ne dafa dal président waaw dafa dal président nit ñi mën nañ laa wër nii yaakaar ne ñu lay defaral fekk ñi lay yàqal nit ki sa nit ñu baax ñi da nga leen a war a téye sa nit démb yi nga téye leen xool fi nga war a def nga di fa def nit ñi yëg seen bopp jàppalante ak yow ndax ku ne xam na ne ñun lay liggéeyal ñun ñëpp yéene nañ ko lu baax mais nag am na loo xam ne message bu war a jàll la waaw yow mii ni nga mel ci APR ak ni nga ci yàggee yàgg leen a sondal yàgg leen a taxaw fu ne man seetlu ma sa benn discours boo def lu may yaa ngi wax lu baax ci réew mi bu dul dara sax li ngay liggéey ci diine ji rek jaroon na ñu njukkal la te ñu mel ni yow bëri nañ fi ñu mel ni yow nga xam ne dañuy waxal yàlla bëri nañ fi waaye nit ñi daal lu baax lañ bañ te affaire nguur dafa am lu ma ci seetlu nguur toujours ñu ànd ak moom da leen négliger ñi koy saaga rek lay dem te loolu baaxul waaw ñooñu rek la ñuy utiliser loolu baaxul sa xarit yi da nga leen di fonk sa nit démb yi nga téye leen dafa leen teraanga ba nga xam ne ñëpp xam nañu teral nga leen su fekkee ñeneen ñi bëgg a ñëw waaye li nga amoon sax yaa ngi koy ñàkk ah gënut de. imaam kon loolu moo nekkoon émission bi mbokk yi ñu àndoon ceeg ki nga xam ne mooy al imam Mouhamed Niass ñu doon waxtaan ci de tolluwaayu réew mi ak i jàngat te munta ñàkk ñuy fàttalante ci suñu biir ak toog di sottante ay xalaat yoo xam ne lépp lu baaxal réew mi ak lu ko jëmal kanam la ndax réew mi su baaxee ñun la baaxal su yàqoo ñun la yàqal ku fi mën di nekk da nga fiy jógee ëllëg keneen ñëwaat fi rek sëriñ si nag ñoo yore réew mi kon ñi ngi gërëm bu baax di am mbégte ak cofeel sant Cheikh Alhaji Ibrahima Mahi Niass ci ndam lu rëy loolu nga xam ne am na ko kon sa kàddu yu mujj yoo tàggoo. waaw xanaa di la gërëm di la sant rek di la ñaanal yàlla yàlla may la ndam may la tawfiix di ñaan yàlla Sénégal yàlla bañ leen a may xoli ki ñaan fi mu ne nii commencé ci président de la république tey aéroport la ko waroon a fekk wala mu départ dem Médina sampal xalifa bi médaille xalifa généraux yi tim ñoom ñëpp kenn ku ne loo xat-xat ah war ngaa def délégation parce que ku génn Sénégal dem ba Soudan yaa ngi dégg def lu mel nii Al Jazeera adduna bi yëpp ñu ci waxtaan ah wax dëgg yàlla nag ku soxorut war ngaa ndokkeel kon nag ñi ngi ndokkeel sëriñ bi ñaan yàlla yàlla yokku fanam yàlla may ko ndam may ko tawfiix bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa aqulu da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. jërëjëf imam mbokk yi ngeen àndoon ceeg Nassirou TV ci dëgg mooy mujj ba faw ni nga ko waxee rek lii coupe d'Afrique coupe du monde lii ko gën a rëy lii ko ëpp solo fop waaye nag suñu réew léeg-léeg toujours damay wax ne ñun des fois dañoo am ay njiit yoo xam ne nelaw la ñuy def
te yëguñ ne dañuy nelaw. lii Cheikh Mahi Niass def moo gën a rëy coupe du monde moo gën a rëy coupe d'Afrique waaye nag léeg-léeg nga dégg ku ñuy xas ne africain da ngeen a bañ seen bopp mooy seen doomu réew day def jaloore ngeen sëgg mu jàll. waaye bu doomu keneen defee dara nag ñuy tëbaka dal nañu nekk ay nit te dellu ci lislaam ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam te xam li ñu am ak li ñu doon ñun ñooy ñan. kon ngeen àndoon ceeg imam Sall àndoon ceeg Serigne Cheikhouna Dieng ba beneen yoon waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin